ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes. mën rek ñun ñëpp waxu politique lañ doon wax rek. politique la woon rek politique la woon rek. résoudre parti ne terroriste la raykatu nit la waxaamiste la gëmul yàlla lu ne daal teg nañ ko ci garab bi wax nañ ko lu ne. mais li nga xam ne moo tax ma am fierté démb mooy dama doon gis ne tubaab yi dañ doon comporté wu comme ñoom ñun ñoo leen soxla. est-ce que yaa ngi di wax ñun ñoo leen soxla. c'est-à-dire que ñun bu ñu daan fal un président sax fa ñuy toog la ñu toog suñu président dem seeti leen wax leen ay soxla yi nga xam ne suñu réew yi am na ko su ko defee ñoom ñëw jéem koo faj. bii yoon li lay xamal ne am na luy changer mooy tubaab yi ay nit yu yeewu lañu. tubaab yi seen intérêt rek lañ xam dañu mën a jaamu seen intérêt. avant ñuy fal Bassirou Diomaye Faye xamoon nañ situation au Sénégal fi mu toll. xamoon nañ lan mooy projet bi Ousmane Sonko porté xamoon nañ également lan mooy gis-gisu Ousmane Sonko ci diggante Sénégal ak les partenaires étrangers rawatina la France ak Union européenne boo nee France neen Union européenne. léegi su fekkee dañoo fal président ñoom xam nañ ne defe naa sax même Emmanuel Macron fan ci ginnaaw am na fu ma liir mu ne invité na Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko pour ñëw seet si ko mais boobu ba léegi dama gis ne muy Bassirou Diomaye di Ousmane Sonko xoromaluñ invitation en tout cas déggu mu ñu wax ci am na président yoo xam ne bu doon ñoom su tweet bi wàccee ne invité na leen ca saasa la ñuy woo seen kii ne leen defal leen avion bi na tàkk ñu dem mais ñii tontu wuñ leen ba mu tax ki nga xam ne mooy Charles Michel di président du conseil européen jóge Europe ñëw fii ci Ndakaaru su fa jógee ñëw Ndakaaru moom président conseil européen la mais na la leer ne sa nu mu tudd Emmanuel Macron ak ka jiite Allemagne ka jiite Italie ka jiite feneen ak feneen ak Espagne ñoom ñoo koy sant ne ko na fa dem. parce que du déplacé wu rek parce que dafa neex doo ko neex mu déplacé. pourquoi parce que Union européenne dafa am ay intérêt yu bare ci Sénégal te rawatina ci wàllu pêche. ak seen bateau yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu waax yii di fi def lu leen neex. suñu déggee discours bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye def. te plusieurs fois ci conseil des ministres ñu dégg ñu ne dinañ auditer les contrats yi nga xam ne moom la. régime Macky Sall signé woon dinañ nangam suñu déggee loolu dañ naan nag nañu sol suñu dàll dem seeti ko su déggee parce que li leen tax a jóg mooy bu ñu ñëwee jéem ko rassurer wax ko ne ko ñun lii ak lii am beneen boo xam ne man dama ci fierté démb laa ko lire sur la page de la présidence de la République et man dama jàpp ne lu am solo la mooy bi Bassirou Diomaye Faye waxee ne coopération wala partenariat repensé et rénové xam nga wax ko sax waaw mais dafa am leneen loo xam ne daf ko wax ci biir mooy moom dafa jàpp ne entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante France ak Sénégal parce que là il faut simplifier ba ñu wax Union européenne muy compliqué dañuy wax France ak Sénégal entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante France ak Sénégal am ñoo xam ne ñi ngi fii ci Sénégal di fi liggéey yaakaaruma ne ay entreprise sénégalaise am na France su fa amee aussi lu néew lay doon te la ñuy gagné pratiquement c'est multiplié par 0 mu wax lu am solo daf ne moom laa dafa mel ne inspecteur des impôts mooy wax quoi moom Diomaye Faye daf ne entreprise bu nekk moom li mu gëm mooy fa muy produire richesse fa la war a fay impôt je ne sais pas ba xam dir que loolu fa muy produire richesse fa la war a fay impôt te loolu li tax sénégalais yi war koo déglu war ko cee jàppale bu baax a baax mooy bi Macky Sall nekkee président wu Sénégal am na coow lu fi jógoon dañ doon wax ne entreprise u française yii nekk ci Ndakaaru gii duñu fay impôt ci Sénégal France lañ koy fayee parce que dafa am benn lëkkaloo ma mën koo tuddee benn convention bu ñu signé diggante France ak Sénégal qui dit que entreprise u France mën na di produire richesse Sénégal di fay impôt ca France entreprise du Sénégal mën nay produire richesse ca France di fay impôt ci Sénégal mais loolu boo ko signé ak tubaab yi mooy dan lay nax ba pare yow ngay nax sa bopp parce que entreprise du Sénégal buy produire ay richesse ca France man day gisuma xaw ma su amee exact merci Sall même bu amee tolluwaay yi moo bokkul léegi boo liiree Bassirou Diomaye Faye li mu wax daf ne moom dafa jàpp ne wala boog ñoom waa régime bu bees bi dañoo jàpp ne ñëpp ñi nga xam ne ay entreprise lañ fa ñuy produire richesse fa nañ war a fayee impôt mais loolu ñun Sénégalais yëpp waroon a jóg ne ko ndokkale
te dana la ci jàppale pour loolu am parce que entreprise du France yi su fekkee ne ni ma ko déggee noonu la amee que ne duñ fay impôt fii ci réew mi mais loolu perte bu baree bari la ci réewum Sénégal. man dama juumoon rek. ñun ñëpp waxu politique lañ doon wax rek. politique la woon rek. politique la woon rek. résoudre parti am ne terroriste la raykatu nit la